Emprisonner un artiste, c'est étouffer la voix
et on n'acceptera pas que nos voix soient écoutées parce que tëj Nit Dof moom mooy xañ askan wi xam ni yëf yu demee tëj Nit Dof moom mooy tere askan wi mu am information yi nga xamante ne war na ci jot ndax ay artistes yu mel ni Nit Dof c'est des relais, c'est des agents de mobilisation sociale, c'est des agents de conscientisation des masses. ma bëgg nag yéen ni ngeen ko doon toppee ci ay concert am di feesal stade yi ngeen mobiliser woo noonu fu ñu leen munti woo parce que nag am na loo xamante ne bu ñu ko seetaanee bu ñu jógee ci Nit Dof docteur la ñuy jàpp wala di jox kaddu gi ah mu tuddati waay Chahim bi nga xamante ne moom mooy promoteur bu Nit Dof waaw moom nee na bëggul wax ndax dafa kontaan ci mobilisation bi dañuy jox pour tënk mbir yi ci yar ak teggin ñu jox kaddu gi président Ousmane Sonko.